bu ngeen ba amee xarit bu ngeen bëgg a dimbalee na ngeen ko andi mu teg ma bët rek loolu la sëñ Cheikh Fall wax dafa ne woon maintenant buntu ngëneel fexe ba tout tànk yi dugg ci biir ma jaar ci ginnaaw tëj ko moo waral seen nii ngeen mel nii dee leen li ci des mu ne dee leen dimbalante bala ngeen xam ni dimbalante baax nga soxla ko loolu la sëñ Cheikh Fall wax beneen bi ci wax te Sicap Serigne Cheikh dafa ne bu ngeen ba amee xarit bu ngeen bëgg a dimbalee na ngeen ko andi mu teg ma bët rek sëñ Cheikh Fall loolu la waxoon waaw na ngeen ma teg mu teg ma bët rek leneen li ci topp sikar dafa am yoon sikar bëggul caaxaan bëggul ay ree bëggul ay po yooyu yëpp bëggu ko képp koo xam ne yaa ngi koy def di sikar di reetaan wala nga di ci boole yeneen na lay wér ne loo man sikar sikar ba dana rek dañu war maa ci laaj bi man ni nga def dàq ndax ci suñuy jamono ñun bàyyi kii nit ñi moo doon ñetteel bi ci dëbbekatu waaw c'est Cheikh Sène bu yoree ba mu yàgg da ngay jékki-jékki nga gis moo jëm ñëw dugg ñu dem ba mu yàgg bàyyi ji bi dugg waaye amul ñëw ba pare nga taxaw di xaar yow noonu nga def tey li nga ñëw rek da ngay dugg bul taxaw waaw noonu moo yoonu sikar waaw mais nit ñi def nag di waxtaan ak di reetaan defe ne yi ay caaxaan la képp ku koy def doo man dara man maa la wax loolu. leex laa joxe ko.